maaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo jéggalu naa ci yéex bi yeewu tey président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca conseil des ministres ba démb nee na ministres yi fi mu nekk nii nag ay ca bismillah jublu ci wot budget 2025 bi fexe nañu wàññee dund sénégalais yi fexe nañu góorgóorloo ci wàllu chômage beeg yooyu ñi xam loola spécialiste yi dal ne loolu bu ñu ko bëggee am moom Sénégal mën naa ne waaye faaw ñu jublu ci consommer local rek sinon importer moom tant que ñu ngi koy def du jëm kër de. waaw moom président Diomaye félicité na Ousmane Sonko ak waa Pastef ci ndam leenu am Zahra Iyane Thiam dal ne président dafa inélégant ndax waruloon toog ci conseil des ministres di félicité waa Pastef waaw xalaatam société civile bi waroo gis-gis ci Ousmane Sonko fu mu war a ne ndax primature ñi naan assemblée nationale waaye Sonko daal moom boppam garab gu ko neex lay dal fleuve Sénégal crue ba mu amoon ca gox yi nord ba waa Matam ñoom ñu ngi xaar seen wàll ci 8 milliards yi toolu ceeb yi ñu ñàkk jàngoro yu sew yu juddu nees di def ba joyanti loolu état baa ngi kalkin wan prix moo gën a baax ci baykat yi ngir ñu bañ leen a nax ci gerte gi ah musiba am na ca Thiès de seen marché ba lakk lu war a tolloog 100 millions de francs CFA ci ay koppar ne furaas rek yàqu Kolda 1836 doomu aadama ñoo fay dund ak doomu jàngoro sida ay ëpp na kay 667 kilos yamba diggalu jam ñaajo ak mbaaw la takk der yi jàpp yalmin bi ak Modou seen jokkoor kàddu yaa ngay gën a tar ndax dimanche la làmb ji Modou Lo daal ne bu Siteu xeexee dina daw génn saako yi yéen lu ngeen ci xalaat en tout cas xam nañu naan Pape Thiaw de boo sàgganut gaa yi daan ko kondirat de waaye lu ci mënti am yàlla na nu yàlla may kendal ak jàmm